bu ko defee conseil constitutionnel nag na jël ay responsabilités xam ne DGE ak caisse de dépôt et de consignation liñ def du seen pouvoir kon conseil constitutionnel danaa ñii liñ bëgg a def mooy sama liggéey lañ doon def ñoom. kon damay jaar sukkandiku ci loolu valider candidature Ousmane Sonko parce que ñëpp constaté nañ ñun am na huissier Ousmane Sonko am na huissier dem nañ constaté ne. ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. mbégteeg bànneex la ñuy am yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy topp ci chaîne bi di Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di dalal ndaanaan yi nga xam ne seen xel màcc na ci wàllu politique tey ñu am fi ki nga xam ne nag moom moo di Serigne Khadim bokk ci Pastef Touba tey ñu fas yéene koo dalal nag waxtaan nga xam ne moom moo di tolluwaay réew mi waaye balaa loolu dañu koy daal di bàyyi mu nuyoog mbokk internet yi. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah suñu mbokku internet yi. maa ngi leen di nuyu. di tàmbalee ci nuyoo bi waa Buzz 221. di am mbégte lool ci dalal gi ñu ma dalal fas yéene waxtaan ak yéen ci actualité politique bi actualité bi ci biir Sénégal. jërëjëf suñu Khadim bu ko defee dañuy daal di def directement ci li nga xam ne moom moo di actualité ginnaaw bi nga xamee ne justice bi jël na li nga xam ne moom moo di ab dogal ne nañu delluwaat Ousmane Sonko ci liste électorale yi boo waral nag boobee ba tey gis nañ li nga xam ne moom moo di Ayib Daffé waaye itam ak ki nga xam ne. moom moo di avocat am ñuy jaabante fa nga xam ne nag moom moo di DGE ba léegi nangu ñu leen a jox li nga xam ne moom moo di seen parrainage naka nga gisee loolu itam. waaw maa ngi lay jaajëfal bu baax ci question bu am solo bi nga ma posé. di wax ne ñu ngi jaajëfal bu baax a baax justice bi nga xam ne ñoom ñoo am courage. daal di jël seen responsabilité. malgré pression yi ñu leen teg yëpp. ku ne xam ne nguur gi day teg justice pression. ngir ñu xañ Ousmane Sonko bépp àqam. waaye juge bi jël na décision jël courage am. daal di ne nañ delloo Ousmane Sonko ci liste électorale yi parce que. dafa gis ne. dañ koo jaay doole dañ koo tooñ. génne ko ci liste électorale yi ci lu teguwul ci benn dëgg. moom nag ginnaaw dafay nekkal yoon bi atti dëgg. ci la ne nañ delloo Ousmane Sonko ci liste électorale yi. mais est-ce que itam jàpp nga ne parce que gis nañu juge bu ko njëkk a def. foofee ca Ziguinchor moom wax ne nañ delloo Ousmane Sonko ci liste électorale yi ba tey gisuñu nguuru Sénégal def lu ni mel jàpp nga ne itam dogal bi nga xam ne dogalaat nañ ko est-ce que dana yomb itam ngir ñu jox li nga xam ne Ousmane Sonko moo di fiche de parrainage am yi léegi. jërëjëf acte bu njëkk bi nga xam ne acte woon nañ ko. Ziguinchor. monsieur le juge Sabassi Faye. dafa joxoon dëgg Ousmane Sonko daal ne nañ ko delloo ci liste électorale yi. gis nañ ne bi loolu jàllee. suñu. mandataire Ousmane Sonko di Ayib Daffé demoon na ca fi nga xam ne mooy DGE ngir jëli fiche yi joxuñu ko parce que tout simplement dañ ne ko woon da ngay xaar ba avocat état bi muy agent judiciaire de l'état daal di def li ñuy wax pourvoi en cassation mooy ñoom ànduñu woon ci dogal bi nga xam ne bii moom la juge bi dogaloon dañoo demoon cour suprême ngir mu casser décision bi cour suprême nag bi mu demee da koo casser daal koy renvoyé waat ci beneen juridiction mooy tribunal hors classe de Dakar foofu la ñu yóbbu woon dossier bi ngir ñu àttewaat ko léegi bi ñu ko àttewaatee juge bi joxaat dëgg Ousmane Sonko daal di wax la kee waxoon ba noppi dolli ci leneen li mu ci dolli mooy contumace bi nga xam ne moom ci ñoom ci lañ sukkandiku woon ba génn ko ci liste électorale yi contumace bi moom bañ jàppee Ousmane Sonko rek le contumace bi naax saay maanaam dafa anéantir de plein droit. waaw kon donc DGE juge bi joxewaat na ndigal DGE bañaat daal di taxaw fa mu taxawoon ne du ko jox fiche ba léegi waaye li ma ci gën a jaaxal mooy ñoom xam nga comme code électoral bi daf ne décision de justice bu amee ci diggante bi ne nañ delloo nit liste électorale wala nañ ko ci génne même bu fekkee dañoo clôturer woon liste électorale yi nee na décision boobu dañ ko war a jëfe immédiatement parce que juge bi sooy wax danaan j'ordonne mooy joxe naa ndigal à tout moment dañ ko ciy delloowaat ci liste électorale maanaam kon dañoo wax ne mën nañu wax ne waa DGE ak ministère de l'intérieur dañoo bañ a jëfe ndigalul justice te moo ne de ñoom bañ koy génn ci liste électorale yi ci dogalub justice lañ sukkandiku woon te dañ ne woon parce que dañ ne woon contumace bi ci lañ parce que contumace dañ ko àtte woon sans mu teew loolu mooy contumace ci ñoom loolu ci lañ sukkandiku woon ba génne ko waaye léegi ginnaaw justice ñëwaat na
dàq peine yooyu dàq lépp daan ne dañ ko war a delloo ci liste électorale yi kon bu dee dañoo nekk dans un état de droit dañ ko war a delloo sans délai ci liste électorale yi mais gis nañu démb li nga xam ne xew na ci DGE gis nañu maître Ciré Clédor Ly bëggoon a dugg en tant que avocat waaye itam en tant que citoyen Sénégal am droit dugg fi nga xam ne moom moo di DGE ñu lànk kandaare ni moom du fa dugg naka nga gisee image boobu ci koo xam ne avocat la ki taxaw di plaider ki nga xam ne nag moom moo di client di ñaawlu bu baax a baax a baax a baax jëf ji parce que benn maître Ciré Clédor Ly c'est un avocat di kilifa ci réew mi beneen bii la c'est un citoyen sénégalais boo xam ne ci service public la def service public DGE sénégalais yëpp a ko bokk ne DGE waru fee nekk ngir APR waru fee nekk ngir Benno Bokk Yaakaar DGE dafay war a nekkal askan wi yëpp waaye li xew démb gàcce la ci démocratie sénégalaise gàcce la ci li ñuy wax état de droit kon maanaam mën nañu wax ne Sénégal lii bu continuer dootu nekk ci état de droit parce que maa tey dëgg ak yabaate lañ doxale démb ba justice dogalee ne nañ ko delloo ci liste électorale yi boobu la DGE waroon a jox ay fiches boobu la ko DGE waroon a jox ay fiches comme sénégalais yëpp parce que ñi jëloon ay fiches ëpp nañ 200 et quelques partis te bañ demee ñëpp dañ leen a jox seen i fiches am na ci ñoo xam ne bañ leen joxee fiches lañ ko sànni wutuñu ay parrainage wutuñu dara DGE li mu nekk di def nii rôle conseil constitutionnel lay jéem a def nii muy DGE muy caisse de dépôt et de consignation. waaw foofu sax bëgg naa ñu des fa. ci conseil constitutionnel boobu nga wax. parce que jamono ji gis nañ ne ñoom boo xoolee ñi nga xam ne ki nga xam ne moom moo di Ayib Daffé waaye itam ak avocat am jamono ji waxi conseil constitutionnel la ñuy wax daanaka waxatoon waxi DGE pour jot ci fiche de parrainage mais est-ce que itam jàpp nga ne bu ñu demee foofee nga xam ne mooy ca conseil constitutionnel dina yomb ngir ñu jot li nga xam ne moom moo di ngir ñu bàyyi Ousmane Sonko mu bokk ci élection présidentielle. waaw man de jàpp naa ne. buñ àttee dëgg. conseil constitutionnel bu validé bu waxee droit. parce que li gënoon a jafe ci mbir mi mooy. ñu delloo ko ci liste électorale yi. liste électorale yi moom boo ci nekkul. doo mën a sa candidature duñ ko mën a valider. waaye dès l'instant que nekk nga ci. conseil constitutionnel moom am na boobaa day am plein droit pour confirmer sa candidature valider ko ndax. boo ñëwee dañuy xool ndax yow comme niñ koy waxee da ngay nekk sénégalais. de nationalité sénégalaise, âgé de 35 ans, savoir lire, parler et écrire la langue française, jouir de ses droits civils et politiques. C'est mooy base bi. Donc comme moo faram fàcce ko ci wolof mooy da ngay doon ab sénégalais. munoo am benn nationalité bëgg doon président loolu mënut a nekk. da ngay am 35 ans. da ngay mën a wax français mën koo wax mën koo bind. bi ci des mooy da ngay am say droits civils et politiques mooy am nga casier judiciaire bu vierge mën nañ laa fal mën ngaa fale. les conseils constitutionnels bu xoolee Ousmane Sonko yooyu yëpp mat. mais lan moo ci des fiche yi ay formalité fiche yi gars yi parrainage bu neexoon gars yi ñu dindi ko. non parce que luñ ci yokk la ci ginnaaw la rek. voilà luñ ci yokk la ci ginnaaw bi. les conseils constitutionnels xam na ne Ousmane Sonko jàll na parrainage parce que 13 députés boo ko amee jàll na parrainage. d'ailleurs Serigne Cheikh Thioro Mbacké l'honorable député maa ngi koy nuyu. au passage. mi ngi leeral sax ne 13 députés signal nañ man jàpp naa ne ñoom signal nañ ko ba noppi jàpp naa ne bu ñuy dem conseil constitutionnel. yóbbaale signature 13 députés yi. DGE nu mu tuddati caisse de dépôt et de consignation. jox fayoon nañ bañ jox leen. quittance. Voilà donc defe naa attestation de paiement moo ci des. te bon ñuy weddiwaale tamit maa ngi dégg te Ayib Daffé di ci wax ñu doon wax naan dañ leen dul war pour delloo leen chèque demee wut noonu. Ayib Daffé ba mu fayee ban jox ko quittance bi. néewuñu ko kaay jël li néewuñu kaay jël leen kon dañuy jàpp nañu suñ paiement jàll. bu ko defee conseil constitutionnel nag na jël ay responsabilités am xam ne DGE ak caisse de dépôt et de consignation liñ def du seen pouvoir. kon conseil constitutionnel danaa ñi liñ bëgg a def mooy sama liggéey lañ doon def ñoom. kon damay jaar sukkandiku ci loolu valider candidature Ousmane Sonko parce que ñëpp constaté nañ ñun am nañ huissier Ousmane Sonko am na huissier dem nañ constaté ne dañ koo bañal mu constaté mbir mi muy DGE muy caisse de dépôt et de consignation kon conseil constitutionnel bu xoolee li xew li nga xam ne c'est flagrant Sénégal yëpp xam nañ ko mën na sukkandiku ci loolu valider candidature mais ñu gis ne conseil constitutionnel comme ni que Sénégalais yëpp donte ne DG ak Sénat comme décision yi nga xam ne jëloon nañ ko lànk ni duñ jox ñu ko joxatee
lànk na duñ jox Ousmane Sonko li nga xam ne moom moo di fiche de parrainage léegi est-ce que itam jàpp nga ne maanaam Ousmane Sonko conseil constitutionnel parce que ñi ngi naan ka fa nekk nitu Macky Sall la muy Badio Camara est-ce que itam jàpp nga ne kooku dana bàyyi ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko ngir mu jàll ci élection yi. merci ci question bi gis nga conseil constitutionnel ni muy fonctionner nekkul ne Badio Camara rek lu ko neex moo koy am foofu 7 personnes ñoo fa nekk am na ci ñoo xam ne président de la république moo leen di fal defe naa 4 lañ président de la république dëgg la mooy fal président bi mais am na ci ñoo xam ne assemblée nationale moo leen di tànn léegi nag buñ toogee du Badio Camara rek mooy toog daal ni décidé naa ne diw mooy bokk wala ma sàmm wala ma dem déedéet ñoom ñëpp dañuy dajaloo ci seen biir daal di bu ko defee ñu voté bu fekkente ne mun déggoo woon ci benn affaire dañuy voté ki ëppale maanaam ki ëppale su boobaa foofu la dëgg gi di féete mais maanaam ña fa nekk mënuma man moom du ma wax ni que diw Macky Sall la àndal wala diw ci la àndal man damaa jàpp ne rek dans un état de droit conseil constitutionnel dafay war a nekk ak ñëpp man loolu laa jàpp du ma wax nag ne diw kii la àndal wala kii mais daal damaa gis ne damaa jàpp ne conseil constitutionnel ci réew mu organisé dafa war a nekkal dëgg mooy bu gisee ne diw mi war naa mën a nekk candidat bu valider candidature yi nga xamante ni yëpp war nañ leen a valider mooy ñu appliquer texte yi defe naa liiral naa la ko sànq texte yi da cee wax ñu appliquer texte yi waaw ñu appliquer texte yi mais gisoon nañu ki nga xam ne boo gisee maanaam ñu delluwaat ci li nga xam ne moom moo xew déjà naka nga gisee maanaam kàddu yi nga xam ne ci ginnaaw bu ñu delloo ci ginnaaw kii di njiital réew mi yëkkati woon na ko wax ne bépp décision boo xam ne justice dogal na ko dañu koy daal di jëfee tey ñu gis dogal bi nga xam ne jamono ji justice dogal na ko ci nga xam ne moo di Ousmane Sonko ñu lànk ne duñ ko jëfee naka nga gisee loolu ci en tant que président boo xam ne taxaw ne lépp loo xam ne décision justice la danañu ko daal di jëfee. waaw man damaa jàpp ne loolu engagement bu mu jëloon la boo xam ne respecté wu ko wala boog da koo respecté ci li ko arrangé ci li nga xam ne arrangé wu ko bañ koo respecté parce que ñoom ak loo mën di wax ñoom bëgguñoo jàkkaarloo Ousmane Sonko ba rek moom ci élection yi parce que xam nañ ne buñ jàkkaarloo moom élection yi incha allah balaa midi gars yi déclaré Ousmane Sonko le 5e président de la République du Sénégal ñoom xam nañ candidat yi bëri na de balaa midi moom candidat yi bëri na mais ci nekk ci xolu sénégalais yi ñun yor nañ ay sondage yoo xam ne sax dañ koo accrédité à 76% des voix loolu moom mooy réalité politique bi ñun bi ñuy wut parrainage gars yi dem nañ bay matal daanaka 1 mois presque ñun biñ démarré liñ am lépp daanaka ci ab semaine lañ ko am te mën na maa défier ñëpp y compris le parti au pouvoir ñun ñoo ëpp ay parrainage ci Sénégal taxaw rang nii di parrainé rang li ngeen gis waaye gis nañu Benno Bokk Yaakaar am 3 millions de parrain loolu voilà Benno Bokk Yaakaar xam nga wax ko nii ci ay maanaam wax ko nii ak nit méngoog réalité bi man ne Touba gii ak Daaru Musi Gaye may milité gisuma fu ku yor ay fiche yu Benno Bokk Yaakaar di wër di leen wutal gisuma ko loolu jaaxal na ñëpp waaye en tout cas lu ci mën di am ñoom fésal nañu seen 3 millions de parrain loolu la ñuy wax man damay dem fu nekk man damay dugg ci àll bi di wut ay parrain di politique di def lépp mais dañ naan la fii benn nitu Benno ñëw fi di wut ay parrain kon boo xëyee di déclarer ay 3 millions xam nga wax nii 3 millions yomb na waaye mën koo prouver loolu moo jafe waaw bu ko defee dañuy daal di ñëw ci li nga xam ne dañuy ñëw ci ki nga xam ne moom moo di Barthélémy Dias nag mën naa wax ne yéen la àndaloon ci daanaka ràññee woon nañ ko lool ci ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko fan yi ñu gis ne mel ne diggeem ak ki nga xam ne moom moo di président Macky Sall jamono ji ñagas na niñ ko mën a waxee parce que ay jamono daanaan wax naan Macky la àndal jamono ji ñu gis ne dossier am ak ki nga xam ne moom moo di Ndiaga Diouf ki nga xam ne faatu woon na dañ koo yëkkatiwaat naka nga gisee loolu bi nga xamee ne yëkkatiwaat nañ dossier boobu ak taxawaay bi nga xam ne sénégalais yi jamono ji taxaw nañ ci par rapport ak bu njëkk waaw xam nga Barthélémy Dias allié la woon donc allié la woon bokkuñu parti dañoo bokkoon benn coalition muy Yewwi Askan Wi naam jege woon na Ousmane Sonko lool ci politiquement ñi nga àndoon doon politique yaa ngi ko doon gis bu ñuy def conférence de presse yi mu génn bi ñuy soog a laal dossier Ousmane Sonko bi bu ñu ko doon soutenir waaye dafa ne ba benn jëmmi jamono ba benn instant mu soppi xar kanam xëy di génn di def ay déclaration yoo xamante ne nii dafa bett ñu bëree bëri ci koo xam ne c'est un allié politique mën naa wax sax ne loolu bokk na ci li leen génne ci coalition Yewwi Askan Wi bu ñu demee assemblée nationale bu Yewwi Askan Wi féetee fii ñu dem ànd jeeg parti au pouvoir ba dem ba ñoom sax mën naa ne ñoom ñoo def ay actes yoo xam ne moo leen génne ci coalition parce que coalition bi nag dafa am ay charte boo ci nekkee da ngay dox ci li coalition bi bëgg politiquement mais mënoo ne da ngay bokk ci coalition bi ba pare bëgg dem ànd jeeg parti au pouvoir
loolu du mën a nekk. mais wax ji yëpp lan moo wax yéen est-ce que nekkul ne maanaam li ngeen ko meree du leen lu dul dialogue bi nga xam ne demoon na fa ak moo Khalifa Sall ak yeneen i nit. ñun moom dialogue bi liñ ci waxoon daa leer. président Ousmane Sonko daf ne woon dialogue bi. moom du dialogue ak Macky Sall. parce que dialogue boo xam ne dañuy teg paaka sa ginnaaw kaay dialogue mbaa mu jàmm la. ñun kenn du teg buum suñu baat dañuy jëmale fu ñu neexu. waaye nag néewuloon ku kenn du dem mais dana woon moom personnellement du dem. képp koo xam ne nag jël nga décision dem ci dialogue bi loolu yow la engagé. waaye ñun dañoo jëloon te moom du Ousmane Sonko donc moom moo waxoon loolu bari woon na ci opposition bi ñoo xam ne. dañ ne woon duñ dialogue ji ak Macky Sall. tey jii ñi dialogue ji woon lan la dialogue bi jur. dialogue bi lim jur mooy ñu dem génnewaat seen code électoral boo xam ne dañ koo tëgg nu mu leen neex ngir xeex Sonko. dialogue bi résultat bi yëpp loolu la code électoral bi dañ koo tëgg naan ku nekk en état de contumace mënoo bokk ak niñ tëggee seen code électoral bi daal du dara lu dul xeex Ousmane Sonko. xeex Ousmane Sonko loolu daal nga ko jàppee. waaw man de loolu laa ko jàppee. naka nga gisee ëllëgu ki nga xam ne moom moo di Khalifa Sall parce que jamono jii ñi ngi naatable naan ay parrainage matal na ko matalu ko buñ nangoo député ki nga xam ne moom moo di Barthélémy Dias parce que moom maire de député la. est-ce que itam jàpp nga ne ki nga xam ne moom moo di Khalifa Sall dina matal ay parrain ba mën a jàll nekk candidat. waaw xam nga parrainage bi ñaari façon la. d'ailleurs boo koy retiré ñaari façon fiche ngay jël. bon 3 façons la sax. am na parrainage yu 13 députés boo amee 13 députés jàll nga. parrainage 13 députés loolu moom mel na ne am na 14 députés sax. su ma jiwul 13 la. ah 13. waaw mën na am muy 14 mais ci li ma jàpp 13 la. am na parrainage yu citoyen mooy nga wut ay parrain defe naa Khalifa Sall wutoon na yooyu itam wóoruma nag à 100% mais defe naa mi ngi ko doon wut comme ñëpp. bu fekkee nag dafa tànn. parrainage yu citoyen yi. la ne matalam du matal peut-être loolu déjà dina ci wax. maintenant bu dee parrainage yu 13 députés yi. maanaam au cas où Cour suprême confirmer peine bi ñu condamné woon Barth nga xam ne dafay perdre de fait mandat député bi. mais su ko perdre itam normalement suppléant am bu dee ci Khalifa Sall la bokk. kooku war naa mën a ñëw jël place su Barth. waaw peut-être xëy na loolu du poser problème. ah Khalifa Sall. waaw ki doonoon suppléant wu Barthélémy Dias. parce que député bu ñu nangoo sa mandat sa suppléant day ñëw jël sa poste. moom même moo xam nga décidé. wala nga décider démissionner. wala ñu révoquer la li ñuy wax révoquer mooy nangu sa mandat. président de la République am na pouvoir boobu après une condamnation su boobaa sa suppléant mën na ñëw jël sa mandat de député. waaw. jërëjëf léegi gis ci loolu itam ginnaaw bi loolu jàllee gis nañu ki nga xam ne moom moo di Khalifa Sall def benn communiqué mel na kuy dellu siwaat ci li nga xam ne moom moo di dialogue bi ñu weesu mel na kuy fàttaliwaat Sénégalais yi baax a baax. comme ne moom demu foon ngir jaay li nga xam ne moom moo di ngorom. est-ce que itam jàppoo ne kàddu yooyu li tax mu dellu siwaat mu di ki nga xam ne moom la àndal mu di Barthélémy Dias kàddu yi nga xam ne yëkkatiwaat na ko ci ginnaaw bi ne. ginnaaw bi nga xamee ne bu fekkee ne nangu na li nga xam ne moom moo di mandat de député am moom ci ki nga xam ne mooy Khalifa Sall ci Khalifa Sall lay metti waaye du metti ci moom. waaye moom day continuer rester ci li nga xam ne moom moo di maire bi est-ce que itam jàppoo ne kàddu yooyu daf koo wax ngir suruxal ki nga xam ne moom moo di Khalifa Sall. waaw xam nga loolu moom defe naa ne Khalifa Sall ak Barth moom xëy na loolu seen diggante lay doon ñoom ñaar. parce que itam ba ñuy dem ci dialogue ba kenn seexalu leen woon suukar ngir ñu dem. waaw defe naa loolu bu problème day am. ñu ku nekk di jiiñ sa morom responsable wu yaa demoon fii yaa demoon fii. su boobaa ñoom ñaar nañ àndoo si responsable parce que ñoom ñoo initié seen dialogue ak Macky Sall dem. askan ñu toog di leen seetaan. kon bu ñu demee ba neexootuñ seen biir wala neexootuñ ak Macky Sall. su boobaa. lii woow comme ni ko wolof di waxee lii tooy kay ci ñoom lay jógee. waaw léegi daal. ñoom am nañ problème Barth am na problème. Khalifa Sall candidat à l'élection présidentielle. Barthélémy Dias mi ngi ci loxo yi mi ngi waaj a dem pourvoi en cassation. te pourvoi en cassation moom moo ko déposé woon. moom moo déposé woon pourvoi en cassation bi mu demee cour d'appel. cour d'appel daal di confirmer PNB. moom moo interjeté moom moo dugal pourvoi en cassation. kon buñ ko woowee ne dem wuy ji suñ ko confirmé mu gëm yàlla ñàkk mandat député ak mandat maire. maire bi nee na moom bakkanam la ci teg ngeen du ci jugee. non da koy ñàkk loolay wax la rek. sama bakkan laa teg ci maire bi da koy ñàkk. buñ ko condamné confirmé peine. président de la République defoon na ko Khalifa Sall. jël décret révoqué ko ci ñaar yëpp mu perdre maire ak mandat de député. mais est-ce que jàppoon itam jamono jii ki nga xam ne moom moo di Barthélémy Dias sénégalais yi seetaan nañ ko bu baax a baax
est-ce que itam jotul ñu jugaan maanaam jàppale ko comme buy dem wuy ji comme genre yooyu noonu donte na sax moom wax na bu ma kenn gunge est-ce que itam jàppoo ne maanaam sénégalais war nañoo jugaat comme que jàppoon na ne bu njëkk jamono yaa nga xam ne ñi ci ëpp jàppoon nañu ki nga xam ne moom moo di Barthélémy Dias ci injustice la nekkoon est-ce que jàppoon ne itam sénégalais war nañoo amaat taxawaay bu ni mel ngir jàppale ki nga xam ne moom moo di Barthélémy Dias donte na sax d'accorduñ ci ay ci wàllum politique nii. xëy na bu boobaa ay militant mag ak ñoom Khalifa Sall ak ñoom ñi demoon ci dialogue baak ñooñu waa taxaw dinañ dem jàppale ko. waaye en tout cas ñun au niveau de Pastef moom amuñu yéene di maanaam loolu sax du lu ñu intéressé à 100%. xëy na actualité li ñu di ci wax waaye du lu ñu intéressé. concerné wuñu aussi. ñun fi nii daal li ñu gën a concerné mooy. suñu candidature pour dem ci élection yi gagné nekk 5e président incha allah. léegi ñu des ci seen leader boobu ngay wax. ndax fan yii wala sax fan yii ñu génn gisoo ñu tudd li nga xam ne moom moo di 20 millions d'euros. yoo xam ne dafa jógee Qatar. ne dañ koo financé pour manifestation yi nga xam ne moo fi amoon ci ginnaaw. 23 mars ni ma ko mën a waxee. naka nga gisee yooyu tuuma ba nga xamee ne yëkkati nañ ko teg ko ci seen leader bi nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko. xam nga teg ni tuuma. yomb na lool. tey jii bu neexoon ni tey mu génn teg tuuma ci kilifa ci réew mi. teg tuuma moom yomb mën ngaa génn ci rajo yi rek wax. waaye wax joo xam ne amul bopp amul genn. ka koy wax sax li ñuy wax tubaab di wax crédibilité. ñaar ñi ciy wax. muy Cheikh Yérim Seck di Madiambal Diagne du kenn ku ci am crédibilité. ñaar maanaam amuñu crédibilité mais ay journaliste lañ yoo xam ne dañuy gëstu itam. mais gëstu boo xam ne yow ci li nga ko ñoom ku ne xam na ne bañ leen xamee ba léegi ci sosol Ousmane Sonko ak wax lu neex Macky Sall ci la ñuy dox parce que ñoom ay dóorkat lañ rek dañuy génn di wax loo xam ne ngir xëy na Macky Sall gën leen a bëgg wala gën leen a gëm. wala seen affaire gën a dox. xëy na ci loolu la ñuy wax mais ay génn fii di tuumalaate naan ay dañ laa jox 20 millions d'euros wala xaw ma 20 millions d'euros xaw ma 12 milliards defe naa. mais loolu wax ko yomb na mais. mënoo koo prouver 12 milliards bu duggoon ci Sénégal Touba gii comme ne ñoom sax dañoo li ñu wax sax ñoom dañ ne. murid lañ ko jox. loolu sax man pour man sosal waa Touba la. dañ ne dañ koo jox waa Touba ngir ñu woteel Sonko. léegi loolu sosal waa Touba la. sosal waa Touba mooy weesuwul nga jiiñ leen gerte. man jàpp naa ne sax loolu comme li wolof naan béjum kanam borom ma koy fajal boppam waa Touba waroon nañ cee def déclaration officielle pour weddi lu mel noonu parce que lu toll ni communauté mouride dañ leen a diffamé dañ leen a sosal. waxal leen loo xam ne amul. ñaar ñu ko wax daal kenn ci ñoom crédible maanaam kenn du ci waxatu dëgg. mais ci ki ñu ko njëkk a déggee mu di Matar Diop. député la waaye itam teewal Touba. naka nga gisee en tant que député boo xam ne sa dëkk nga jógee mu di Touba. maanaam dem ci assemblée nationale di tudd lu ni mel donte na sax moom ba mu fa taxawee expliqué wul mbir mi maanaam waxul ne li nga xam ne moom moo di communauté mouride la naka nga gisee en tant que député boo xam ne Touba nga jógee dem di yëkkati kàddu yu ni mel. voilà di yëkkati kàddu yu ni mel xam nga ñooñu. daanaka man duñu leen maanaam kenn du leen def sax nawle ci wàllu politique koo xam ne jàngoo mënoo bind mënoo liir xamoo dara. maanaam daanaka ab bàyyi ma nga rek yàlla baal ma. ngeen baal ma ci kàddu yi. ñooñu seen i kàddu kenn du ko jox crédibilité maanaam ñooñu seen i wax kenn deesu ci sukkandiku. parce que tam ñi dëkk Touba di xeex waa Touba bari nañ fi. waaw kooku man jàpp naa ne bu doon koo xam ne day teewal waa Touba. mu jóg di sos yëkkati kàddu yi mel noonu di ko jëmale ci dëkk sell bu mel ni Touba. di wax ay wax waa Touba jomb nañoo jël xaalisu Qatar. waa Touba liñ am weesu na ay di jël xaalisu Qatar ngir votel Sonko. waa Touba dañoo gëm projet Ousmane Sonko adhéré ci bu baax a baax a baax. Ousmane Sonko nag di leader politique bi ñu gën a bëgg ci dëkk bi xëy na loolu da leen a naqari. moo tax ñuy génn di wax xam nañ ne ñoom Touba fii ba yow ma xiyam duñ ko mës a gañe. waa Touba Sonko lañ bëgg Sonko lañ àndal. bu Sonko bokkee moom la ñu voté incha allah. mais xanaa gisoo yëngu-yëngal yi nga xam ne ñi nga xam ne ñoo faree ci APR jamono ji ñu ngi koy def ci Touba maanaam APR Touba jamono ji mi ngi yéeg de. APR Touba daal boo bëggee dégg-dëgg. xam nga nu mel dollar buy daanu. dollar xam nga dollar day jékki-jékki rek daal daanu ñoom loolu leen dal fi mu nii. boo xooloon fii def tey sondage ku ne la APR laa bokk. yow waa Touba nga journaliste nga boo gëstu woon fii. téeméeri nit yoo jël. doo ci am ñaar ñu bokk APR. loolu moom c'est sûr et certain doo ko ci gis. baax na waaw léegi dañuy des ci seen candidat bi nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko lan mooy doon seen taxawaay jamono ji ngir mu dem ci élection présidentielle 2024. waaw ginnaaw ba juge yi jëlee dogal bi ne nañ ko delloo ci biir liste électorale yi nga xam ne candidature am amatul benn sikki sàkk. professeur de droit yi borom xam-xami droit yi ñi xam seen xam-xam màcc ci wàllu élection ñëpp nee nañ candidature am bi léegi c'est valable et validé. kon li ci des mooy
ñu fas yéene constituer suñu dossier bu déposer candidature yi jotee ñi nga xam ne ñoom ñoo chargé wàllu woowu dinañ déposer suñu candidature au niveau du conseil constitutionnel. ñun nag les militants ak ñi nga xam ne ñoom leaders yeeg ñi nekk ci parti bi di politique. ñun ñu ngi ci continuer di massifier di continuer di sensibiliser militants yi. di continuer di gën a dëgëral suñu base politique. di xaar élection yi incha allahu rabbi suñu leader bokk. ñu mottali yéene ji mooy fal ko 5e président de la République du Sénégal incha allah. amoon nañu mbégte dalal la Serigne Khadim jógee foofee ci Darou Mouhty di militer foofee ci Darou Mouhty ñu lay jaajëfal di la wax ne nga tàggoo ko mbokki internet yi. waaw jërëjëf maa ngi jaajëfal bu baax a baax. waa Buzz 221 ci dalal gi ñu ma dalal. ñu doon waxtaanee actualité politique bi. waxtaanee itam ci candidature Ousmane Sonko. maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. merci beaucoup. jërëjëf amoon nañu mbégte dalal la jox leen dig daje ba beneen yoon incha allah.